doy waar moo ma dara démb si guddi parce que dama war a jël soxna le 10 janvier léegi ma am xaalis bu ma doon dajale karo lër la denc ko sama benn jigéen commerçante léegi démb si guddi ay 20 heures laa dem dëkk jël xaalis boobu sama jigéen boobu ñëw xaalis muy tollu 4 millions dem di récupérer xaalis boobu ci sama jigéen boobu indi ko donc mën naa ñëw waajal sama mariage ma xam ne le 2 janvier la waroon doon jàpp nañu date bi yëpp léegi dama dem jël xaalis bi pour ñëw préparer bagage yi ma war a génne pour ay mariage yi demee noonu laa war a def léegi ma jël xaalis bi ñëw jël benn taxi bi may jël ginnaaw si université fi Anta Diop bu Ndakaaru mais université Foire côté Taliwaali bi foofu laa wàcc léegi ma war a dem sama benn kër mag wu nekk foofu am lu ma war a waxtaan ak man léegi ma wàcc taxi bi parce que taximan bi ne noonu du dog si côté pori boobu dafa du bu duggee doo am fa muy génn dan laa wàccee naan ma dugg fi rokk boobu benn vraiment que ma tase 4 personnes kenn ki guddewuloon ay 20 heures et quelque kenn ki yor paak kenn ki bi yor ma fetal gun ak pistolet la yor mu yiwu ñu agressé ma kaf sama jël sama sac bi nga xam ne foofu laa dugal xaalis bi sac bu ma pot sac bi foofu laa dugal sama xaalis bi inan ko sac bi li ci nekk mooy xaalis moo fa nekk 4 millions ak sama benn téléphone Samsung ak sama benn marteau ba ma liggéey ak jama machine ba yëg ak karo moo nekk si sac bi ak mètre ni nan ko sama sac bi yóbbu ko ak xaalis bi yëpp loolu doon na loo xamante ni li ma touché la parce que am na loo xamante ni ko xaju ci jafe naa samay cadeau ba pare ñëpp toog di xaar ville boobu di defee ma ni xaw ma lan laa war a wax mun sama ba nii fu ma toll ne mënu maa wax ak kenn ni ak mi la mën a demee waaw yi ko def daara maa ngi am yaakaar ci yéen parce que yéen xam ne yéen réew mi dëpp di leen diglu peut-être su ma ko waxee fii ñi def ñaawti foofu sa kii dee nañ samay cadeau xanaa dinañ mën a dawal yërmande bañ a tas sama yaakaar ak yaakaar ñeneen soo aw ma fu ma ko mën a jëlee suñu ay offrir leen te ñëpp xam nañ ne place dafa métti te ñuy takkale am dajale so boo dee jamono bi Sénégal tolle boo demee mu laal sa loxo doom jàmm moom il faut nga waajal sa bopp loolu moo ma kii dugal mais dajale li ma ci jublu woon mooy tey damaa war a fay dem jënd nal ak almoire yi demee noonu pour préparer loolu moo ma ci dugal léegi dem si guddi ñu agressé nangu sama xaalis bi yëpp jaafale naa jaxasoo naa te xaw ma ban laa ko mën a waxee xaw ma ku ma si mën a jàppale xaw ma si mën a dimbale loolu ma sum mu bañ a yàq maa ngi tàllal sama loxo ñëpp képp ku ma mën a dimbale si loolu i jaatule ma dëkk boobu mu bañ koo ris parce que jaaxale moo ma tax a wax fii ku ma jaaxalewul du ma wax fii damay noppi sam ne moo xamante góor moom ko salaamaaleykum dalee na jàmm si Confessions Intimes te nag dañoo ñëw pour ñu traité benn cas boo xamante ne waa ji dafa waroon takk jabar si 10 janvier bii nii waa ji karulóor la dafa doon daan dooleem chaque jour mu am somb mu génnee jox ko benn commerçante mu teel ko waa ji pendant des années mu ngi liggéey di dajale ba xaalis bi toll si 4 millions si la décidé que ni léegi mat na war naa mën takk soxna bu dem récupérer gi xaalis yi di ñibbi këram si nu muy ñibbee noonu am ñu ko kar daal di nangu lépp lu mu yoroon waa ji deseetu la dara jamono ji nag jaaxle na parce que mariage bi dañ ko waroon célébrer le 10 janvier bii mi si préparatif lañ nekkoon léegi nag problème bi mooy instant yoratu benn xaalis boobu noonu la yaakaar pour mën a takk soxna te am na kersa di dellu si famille xale bu jigéen mi nee nañ annulé xew gi jamono ji daal situation yi dafa délicat waa ji dafay ñaan wàllu pour ñu génne ko situation yi pour yéen lan moo war a mën a doon taxawaayu waa ji est-ce que war na mën a jàmmarloo famille xale bu jigéen bi wala mbir mi nu mu demee xëy na dinañ ko comprendre question yooyu noonu yëpp dañuy bàyyi ngeen jox ñu seen xalaat à travers les commentaires sur ce ñu waxante ba beneen sur Confessions Intimes